إنني قد كنت من كبير ومسكني بحالة من أنا صوتي سيدنا وإنني قد كنت من أهل النار ومسكني بحالة Sëriñ Babacar ne Ndar la bokk ne bi engrais la bokk ji ñu ko duppee tey moom Sëriñ Babacar ne fa laa dëkk ne 42 rue engrais la bokk soo bëggee ku lu tëb اثنان أربعون خذ ذاك العدد بنمرة الدار إذا رمت المدد mais boo xamul 42 rue André Lepo foo taxaw ci Ndar rek neel Serigne Babacar Sy laay laaj ñu indi la waaye def leen di wax in lam takun تعرفها فاسمي يدلك الصراط حقا حلمي سلمك إن لم تكن تعرفها فاسمي يهنيك للمرام حقا حلمي دفلني كبر صلي ربي صلوا على النبي أحمد صلي ربي صلوا على النبي أحمد صلي ربي صلوا على النبي أحمد ومن الأبا بكر من وده صلي ربي صلوا على النبي أحمد صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد أحمد مكان أبا والمدون صل ربي صلوا على النبي أحمد صل ربي صلوا على النبي أحمد dambe pen ku ko khosla wala ye ko jadelo khalifay ji dambe pen ku ko khosla wala ye ko jadelo jediwul jambatu
صل ربي صلوا على النبي mbay jëggiwul jàmbatul du xaste du gaal lu ko waay wax mu bay laaki ko wóor mbay jëggiwul jàmbatul du xaste du gaal lu ko waay wax mu bay laaki ko wóor topp yàlla ki yónneen la jàngal jaboota bu ko teg ba du geesu yàlla la woon salli rabbi sallu ala nabi mbay topp yàlla ak yónneen la jàngal njabootam bu ko teg ba du geesu yàlla la woon mbay topp yàlla ak yónneen la jàngal njabootam bu ko teg ba du geesu yàlla la woon yàlla yónnent ak Cheikh ak Mawlana jiita yaa ngi way si doxal si yow la nu woon salli rabbi sallu ala nabi mbay yàlla yónnent ak Cheikh ak Mawdo la jiital yaa ngi way si doxal si yow la nu woon mbay yàlla yónnent ak Cheikh ak Mawdo la jiital yaa ngi way si doxal si yow la nu woon Shamsu diini sa tur bi Mawdo demee teg raxuloo diine xalifa yaa ma tuur salli rabbi sallu ala nabi kii Shamsu diine sa tur bi Mawdo demee teg raxuloo diine xalifa yaa ma tuur kii Shamsu diine sa tur bi Mawdo demee teg raxuloo diine xalifa yaa ma tuur la mu daan def nga def tey it la mu daan bañ jëfewoo ko ba Yàlla fay la ci loolu salli rabbi sallu ala nabi asla mu daan def nga def tey it la mu daan bañ jëfewoo ko ba Yàlla fay la ci loolu man gën àggagul ci berndel ku teew nangu leen jëf yi Yàlla may si loolu salli rabbi sallu ala nabi man gën àggagul ci berndel ku teewul nangu leen jëf yi Yàlla may si loolu xaali fay gër si Yàlla fali yëngu jëfi baatin jëce moom góor gu ko faate salli rabbi sallu ala nabi xaali fay gër si Yàlla fal yëngu ngir jëfi baatin jëce moom góor gu ko faate rafetal nay mbiram ci diine ba fay wax fasuleen jëm ca Yàlla mbay du nu faate salli rabbi sallu ala nabi loxo yi rafetal nay mbiram ci diine ba xay war fasuleen jëm ca Yàlla mbay du nu faate Yàlla war sant Yàlla mbay dafa fattis bi na woon gar njaboot gi suuf na ko yóbbu salli rabbi sallu ala nabi loxo yi dañu war sant Yàlla mbay dafa fattis bi na woon gar njaboot gi suuf na ko yóbbu yëpp Yàlla defal dajal na ko am xam dañu war way ci ñi fi way si njaboot salli rabbi sallu ala nabi loxo yi li ko Yàlla defal dajal na ko am xel dañu war way si njaboot dafa duy daal fees ka tuur mu jox ma
ñëpp ko seede waaw dafa am cër ca Yàlla ñëpp ko seede salli rabbi sallu ala nabi loxo yi ñi ko yem ngeen jàmm ñëpp ko seede mbay dafa am cër ca Yàlla ñëpp ko seede jëf yaaram ji mu jëf ñëpp ko مسجون فاتح صلي ربي صلوا على النبي يجي في عالم المجاب يبقى النبي موجب فخير مسجون فاتح سمي الأنبا التيمي بسوتين سمو خليفة من بي التيمي بسوتين صلي ربي صلوا يحيي سميا من بعلتيني بسوتين سنة خليفة بمي التيني بسوتين سميا من بني عايشة نفاته سنة خليفة ببين مقصود فاته صلي ربي صلوا على النبي يحيي سميا من بني عايشة نفاته مسافر من بيت في جوتي صلي ربي صلوا على النبي الله سبحانه مسافر في جوتي سفجر مسافر من بيت في جوتي بسمتن بفلتن يتبعتي دارنا للعب سفليني صلي ربي صلوا على النبي كل سبب يفلتنا يتبعت الدنيا لك سفليني لم يمتي الله مفوته بالنصر ساتنا قلبك فاتي صلي ربي صلوا على النبي من يمتي الله مفوته بالنصر ساتنا قلبك فاتي يا رب يا جمال رحمة سنافة بنوديني قلبا يشوف صلي ربي صلوا على النبي يا رب يا جمال رحمة سنافة بنوديني قلبا يشوف يفنوا تنتهي كل يوم أتمنى أن جميع كل بيت صلي ربي صلوا على النبي قلبي دفت الله خمده يكوتي يسير الفادر في فخاري دفع ديني أنظر أم سترك المملوك من يتبع الجود صلي ربي صلوا على النبي سمعنا يا الله يقتل يا ملكي آمين آمين سيدنا مبارك
الكفار صلي ربي صلوا على النبي آمين صلي ربي جلتي يمني على البيت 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 صلي ربي جلتي يمني على sekk bi moo indi kiis yi dafa wecc ko benn ñett ak Bayra Njaay téeméeri dërëm ak xale buy tuur ndox ak gàllaaj bi jibal la njaboot saa foto Sëñ Babacar bii nag gis ngeen ko Saala Kase moo ko defar sëtam defar ko foto doomi Sëñ Babacar yëpp nekk ci dafa wecc ko téeméer waaw Pinsi ñu ngi